أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi nuyu kenn ku nekk tur ak sant di leen ziare bu baax a baax di leen ndokkeel di leen jox seen wàccuwaay di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyu tamit tey ziare bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi nekk di bàyyi xel émission bi di Tollu Ndaw ñi ci Saxum Touba di la ndokkeel di la ziare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di ñaanal itam ki nga xam ne moo taxawal liggéey boobu Sëriñ Moustapha Diatta Xaadimul Xaadim ak ñoom ko àndal ñëpp suñu borom defal leen dafa ak kattan ju bëree bëri barke alxuraanu karim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sa sëñ Mamadou Mbacke suñu fàllu yàlla na borom bi subhanahu wa taala dolli ko njëggal ak yërmande te taxaw njaboot gi mu fi bàyyi barakati Seex Fana Ahmadu Xaadimu Rasuul di ziare képp koo xam yaa ngi bàyyi xel émission bii rek di leen tuubal ci lépp loo xam ne ay njuumte la waaye lépp loo xam ne juum na ci ñu ngi koy sant borom bi subhanahu wa taala di wax ne nag incha allahu rabbi tey li ñu fas yéene dikk ak yéen ci émission bii nga xam ne mooy toolu ndaw ñi mooy fas yéene ñoo dikk ak yéen waxtaan ak yéen ci baabu siyaam mooy bunt boo xam ni dafa jëm ci koor ndax ëmpalewu leen ni weeru koor gi mu ngi jub si kon nag nit ki war na ko waajal avant muy ñëw nit ki li muy waajal mooy li nekk ci kanamam nga xam ne ñëwul waajtaay nag li muy jariñ ci bépp mbir boo gis mooy day tax boo àggee ca mbir ma nga jekk ko waaye nga defe ko na nga ko bëgge wala boog nga defe ko noo xam ni bu mel na nga ko bëggee itam dina ko jege ndax dañuy wax ni lépp lu la bett lu nekk man la te ginnaaw nag léeg-léeg nit ñi dañuy faral di def bu weeru koor wi jubsee wala bu ñu àggee ci biir weer wi dañ lay laaj façon maanaam question yu bare bari ci koor gi rawatina surtout suñu mbokk soxna yi léegi nag ngir loolu léegi noppal ñu itam ci wàllu googu moo ñu def ko benn kii bu gudd boo xam ne benn waxtaan boo xam ni képp koo xam ne rek am na looy laaj ci wàllu googu boo ko toppee ba mu jeex du ma ne di nga ci gis lépp waaye da nga ci fekk lu bare bari loo xam ni amaana loo waroon na laaj lay doon kon nag ginnaaw bu ñu ko defee ba noppi mboolem yéen ñi nga xam yéen ñëpp da ngeen doon faral di laaj bu ngeen ko toppee li ngeen doon laaj da ngeen ko ci fekk ba ca des tiin mooy képp ku ko topp itam gis ci lenn loo xam dafa lënt ci yow boo amee suñu numéro téléphone nga laaj ñu ko bu fekkee bokkoo ci ñi nga xam ne am na suñu numéro téléphone itam nga bind ko ci commentaire yi laaj la la jaaxal ci wax ji wala la la ci lënt wala la nga ci xamut la nga xam ne déggoo ko xamoo ko nga laaj ko bu boobaa itam ñu leeral la ko bu laajee defaat beneen émission boo xam ni bu question yi baree ba laaj loolu dañuy def beneen émission ngir ñi ko doon laaj ñëpp it mën cee jot kon loolu mooy sababu émission bi ñuy def tey nga xam ne kon lépp loo xam ne daal koor la ak lu aju ci ay atteem moom lañ fas yéene jël tey jàkkaarloo ak yéen waxtaane ko ak yéen kon nag képp koo xam ne loolu yitteel na la wala mu ñor la boo ko toppee insha allahu rabbi boo ci xamul lépp di nga ci xam lu bari loo xam ne di nga ko mën a yóbbuloo diiru wéeru koor gi insha allahu rabbi koor nag mbokk yi nekk mbir moo xam ne dafa bokk ci ponk ci lislaam yi ci juróom yi nga xam ni jullit bu nekk ngir sa njullit mat faaw bu amul ngànt bu la ko teree def faaw nga def ko ngir sa njullit mat ndax juróomi ponk la borom bi subhanahu wa taala wax jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu indil ñu ko ginnaaw bi nit ki seedee ni benn buur amul bu dul yàlla Muhammad ndawul suñ borom waaye ab jaamam la sallallahu alayhi wa sallam taxawal waxtu julli te di joxe azaka weeru koor moo ca topp aj màkk doog a ñëw ci sa giiru dund benn yoon bu fekkee ne man ko mooy farata ja kon weeru ponk boobu nga xam nag mooy koor nga xam ne ci lañ nekk tey ci lañ fas yéene waxtaan ak yéen tey incha allah rabbi koor nag mbokk yi nekk loo xam ni bokkut ak yeneen weer yi weer la woo xam ni ay jagleem ak ay ngëneelam yi ko suñ borom jagleel fekku ci weneen weer moom weeru koor gi nga xam ne ci la alquran wàcc te alquran damay wax ni lépp lu mu amal relation loolu day mujj nekk la gën weeru koor gi nga xam ne su la suñu borom dëxëñ guddi gi nga xam ne moo gën
junniy weer ci génn guddi boo ko dundalee nga am yool boobu ci biir weeru koor la ko suñu borom subhanahu wa taala def. weeru koor mooy weer bi nga xam ne suñu borom daf ko def ñetti pàcc, benn xaaj mu def ko jéggal, benn xaaj mu def ko yërmande, benn xaaj mu def ko goreel sawara, maanaam ñoo xam ne sawar lañu waroon dem waaye mu jéggal leen ci biir weeru koor gi. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ida daxala ramadaanu futixat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar wa suffadati sayatin. nee na bu fekkee ni weeru koor dugg na rek, bu tàbbee bu duggee, nee na borom bi subhaanahu wa taala day ubbi buntu àjjana yépp, waaye wa xuliqat abwaabu naar mu tëj bunti sawara yépp. du te yam waaye wa suffadati sayatin, waaye mu jëng sayatin yi, seytaane ak ay mbokkam ak lépp loo xam ni day waral nit ki def ci fi muy yàlla. suñu borom dafay noot lool, daf koy jëng ci biir weeru koor ngir bëgg a jàppandal lan ak jaamu yàlla. mbokk yi, weeru koor mooy li nga xam ne li nga daan jëf ci lu baax ci yeneen weer yi suñu borom di la ko fay benn bu ne mu defal la ko fukk. boo ko defee ci biir weeru koor benn bi yéen tamit dañ koy ful di ko ful ba kenn xamul fu lim ba yem. weeru koor lañ ciy fay doomu aadama ci lu baax loolu du la ñuy xayma. bu dee weneen weer wu du weeru koor nag loolu def ci lu baax mën nañ ni boo defee benn ñu fay la ko fukk, waaye weeru koor loo def ci lu baax rek suñu moo daf koy ful. nga xam ne kon bu ñuy wax promotion dëgg ci weeru koor la am. kenn mënut a xayma xéewal gi suñu borom def ni mu toll ak fan la yam. mu nekk weeru màgg nag woo xam ne suñu borom moo ko màggal, kon war na ci bépp jullit mu màggal ko. weeru koor nag mbokk yi li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal mooy bala ñu ko woor na fekk nee na ñu gis weer wi, séentu nañ ko, gis nañ ko, nañu woor. ñu séentuwaat ko, gis ko, nañu wori. ci séentu bu njëkk bi gisuñu ko, nañu mottali fanweeri fan yi ci Saabaan doo ko woor. séentu bu mujj ba gisuñu ko, nañu mottali fanweeri fan yi ci Ramadaan doo ko wori. nga xam ne kon loolu leer nañ. bu fekkee nag gis gi la nekkul ni ñëpp dañ ko war teg seen bët, waaye ña koy gis moom bu nekkee ñu maandu ñu xam ñu ragal yàlla, buñ ko jottalee ñeneen ñi nga xam ñoo bokk seen bokki dëkkandoo ci menn réew wala ci distance boo xam mën nañoo xayma ne ñii war nañu mën a warandoo, bu boobaa ñooñu dañoo war a woor. bu fekkee gisuñu ko itam kon waruñoo woor. mu nekk mbokk yi lu ma da bàyyi xel. koor ci boppam nag doomu aadama balaa koy def am na lu jiitu ci koor ga, muy lan? yéene daal bépp jëf boo xam doomu aadama mi ngi koy jëf yéene moo ca jiitu. innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli amrin ma nawa. bépp jëfi doomu aadama mi ngi tënku ci la mu yéene. yéene jooju nag day farata ci koor, mënu caa ñàkk. fexe it ba sa làmmiñ bi lépp loo xam luy tax mu dog la sa gémmiñ gi nga sorale ko, loolu te mënut a ñàkk ci koor, farata la ci. am na it ay sunna, bokk na ci sunnay koor mooy lan? gaaw a dog ak yéex a xëdd. gaaw a dog bu ñu ko waxee du cegu nit ki dafa war a bàyyi ba ñu nodd ba noppi mu doog a dog. déedéet, nodd gi dafay nekkoon avant ngay woor, te nodd gi du pour wax ne dog jot na, ngir woote julli waxtu yàlla bi jot na la. kon mën nga dog 5 minutes avant ñuy nodd, ndax li ñu la wax mooy bu jant bi duggee rek te benn niir bu tax mu lëndëm dugg na gisatoo ko, boo mën ngaa dog. te ki nga xam ni sax moo gën a gaaw a dog kooku moo ëpp wel ki nga xam dafa yéex a dog. yéex a xëdd itam buñ ko waxee waxuñ koo xam ni da 4 heures du matin ngay xëdd wala 3 heures du matin ngir lan bëgg a nelaw. déedéet, bàyyi ba 3 heures du matin nga ne naa reer benn yoon doo maanaam def ko muy ab xëdd nga doo ko tëdd. déedéet. te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dégg nañ xëdd, tasaxaru fa inna fi suxara baraka. dee leen xëdd ndax xëdd kat am na barke boo xam nekk na ci. xëdd moom nag wax nañ ni mbokk yi nit ki bu ko defee ba noppi digganteeg fi ñuy nodde asalaatu 5 minutes rek mën na fee dox. waaw nga xam day xëdd def 5 minutes gën ngaa bëri 10 minutes su ko defee ñu def asalaatu, kooku moo yéex a xëdd.
kii xëdd toog waxtu nag ñu doog a def asalaat kooku yokkut xëdd kooku jëfur sunna bi kooku moom leneen la def lu bokkut a xëdd ko donte lekk na ci fajar gi. mbokk yi nag ñu wax ba tey nit ki bu demee ba nga xam ne léegi yéene na kooram ba xëdd jot ba xëdd na ba mu àgg ci war a dog dañu wax nit ki buy dog bu fekkee ne am na tàndarma ju tooy na ko dogee bu fekkee ni amul tàndarma ju tooy mu jël tàndarma ju wow bu ko amul mu góox ñetti góoxi ndox mu doge ko kon lu ci nekk yonent bi jàngal na ko. nit ki balaa dogit bëgg nañ ci moom mu wax allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wala allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu. ci beneen nettali bi ma doon njëkk a wax beneen nettali bokkut ak bi ma wax ni balaa nit ki dog mu wax ko sant yàlla ndokkeel ko ci xéwal gi mu ko may ba mu mën a fekk weeru koor waaye woor ba ngoon jot mu seen a dog. ñu wax ni doomu aadama bi bu wooree ba ngoon jot ñaari mbégte mi ngi koy xaar ba ca njëkk mooy mbégte mi nga xam ne am na ko ci préparation ndogu bi ci waajal bi ñu koy waajal mbégte moom muy am ngir lan xam ne woor na ba ngoon jot mu war a dog day kontaan. nit ki bu wooree ba ngoon jot ba ñu tegal ko li mu war a ndogoo mu jàkkaarloog moom rawatina ci waajtaay woo xam dafa mucc ayib dafa neex a xool ci bët faaw xolam sedd waaye mbégte moo koy dese nag mooy mbégte mi nga xam ne ëllëg yomal xam ba léegi suñu borom ba war koo fay kooram googu. yonent bi wax ci benn xadis daal ni laa tazalu ummati bi xayri ma daama ajjalul fitra wa aqaru suxuura mu ni aw yiw daal du dañ mukk ci sama xeet wi bu fekkee ni ñi ngi gaaw a dog te yeex a xëdd suñ borom du dañ mukk dina bindal aw yiw ci diiru weer koor gépp. mu ne kon nag dee leen xëdd ndax xëdd kat borom soxna def na ci lan barke. mu ne istaayinu bi soxri ala siyaami nahaar dee leen xëdd maanaam di ko sàkku leen dimbali koo xëdd maanaam ci bëccëgu weeru koor gi du caaginu xëdd bi ngay xëdd mooy tax doo xiif ci bëccëg gi waaye comme ne na am na barke ba ci nekk rek donte ñaari góor na nga góoxu ci fajar gi du bokk ak ki nga xam dafa nelaw asamaan si wicc mu xëy daal di wor ko ñaar du ngeen bokk. mu waxaat ba léegi ni bis boo xam nag dañ koy sikk sàkk maanaam wala boobu fekkee da ngay sikk sàkk ca fajar jot na wala jotut jamono ji ngay xëdd nee na bul lekk bul naan maanaam sikki sàkk nga fajar jot na wala jotut bul lekk bul naan ndax boo lekkee wala nga naan rek kon yow moom dootoo mën a am di koor ndax wala yu saamu yow mu sakku bu leen woor bis boo xam ni bisub sikki sàkk la donte ni bis boobu dem na ba mujj xam ni maanaam dafa bokk ci weeru Ramadan waaye avant nga koy xam moom lu jiitu loolu dem na ba bëccëg gi dugg léegi ci ay sikki sàkk nga nekkoon kon bul ko woor bu fekkee ni woor nga ko itam koor googu moom duñ ko boole ci bisu weeru koor ndax dafa nekkoon bis boo xam bisu sikki sàkk la. man saama ramadaana yawma sakk faqad asa abal xaasim sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku woor bis boo xam bisu sikki sàkk la dañuy nattam la ba xam bis bii tey ci lañ war a tàmbali koor waaw wala déet nga woor ko neen ku ko def ku nekk mooy nga bàyyi abal xaasim te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bisu sikki sàkk kenn du ko woor waaye ku mu soob nag wali man saa sawmuhu tatawwu'an ay yafaala ku mu soob nga woor ko te doo ko tuddee weeru koor nga woor ko sa coobare bopp ci nga ko wooree. ba tey tamit képp koo xam da ngaa xëy lekkoo naanoo gannaaw ba nga xam ne bis bii ci weeru koor gi la bokk waaye yéene woo woon kon koor googu itam ba tey du doy du wér ci ni bis boobu ci weeru koor nga koy boole yow du wér ci yow. xëy nga suba teel lekkoo naanoo waaye nag yéene woo fan nga xëy ñu tey la koor gi rek nga damay kon ne woor digal nañ la de bul lekk bul naan waaye bis boobu da nga koy fay ndax tax nga war koo fay mooy yéene woo woon te jàpp woon ni bisu koor la te yéene jom xalaat kulli xaal dafa war a jiitu te mooy pas-pas bi
kon bis boobu kafaar du la ci fekk nag waaye nee nañ la bul lekk bul naan waaw wa yumsiku anil akli fii baqiyatihi waaw bul lekk li des ci bëccëg gi lépp bu ci naan waaye nag xamal ne bis boobu da nga ko war a fay insha allah waaw mu ni bu fekkee ni ki doon tukki maanaam ki doon tukki dafa ñëw wala ki nga xam ne dafa amee mbërëg tukki na ñibbisi ci bëccëg boo xam ne bi muy ñibbisi ci dëkk bi dafa tommanteeg bëccëgu weeru koor fekk moom wóorut ak ki nga xam ne dafa amee woon mbërëg dem ba nga xam ne léegi ci bëccëgu weeru koor mu daal di set nee na falaha al aklu fii baqiyatihi fii baqiyati yawmihima ñoom ñaar ñëpp mën nañoo lekk mën nañoo naan waaye nag gannaaw ba danañ fay kon danañ fay bis boobu seen kon bis boobu ci bis yi ñu war a fay ci lañ koy boole ndax kii tukki moo taxoon wóorut bi muy ñibbisi nag dëkk bi agsi na fi ci bëccëg bi tomante ak bëccëg weeru koor kii tamit dafa wóorutoon dafa amoon mbërëg laabut léegi nag bi muy set fekk ne ci bëccëgu weeru koor gi ci la mbërëg ba jeex nee na kon ñoom ñaar mën nañoo lekk mën nañoo naan waaye nag du tee dañuy fay koor googu kon mbokk yi loolu lu ma ta bàyyi xel la ñëwaat ci beneen atte day wuute nag ci ngir yi li mari day atte nii kenn atte ne mu ni képp koo xam ne dangaa dog ci bëccëg weeru koor te tay ko wa man aftara fi tatawuhi aamidan aw saafiran fiihi fa aftara li safarihi fa alayhi la xadaau nee na képp ku dog ci weeru koor te tay ko wala nga jàppoon a tukki ba tax wóoroo far tukki ba fomm nga xam dangaa dogoon kon léegi wóoroo nee na ñaar ñi fay rek moo leen war loolu nag du Maalik keneen ñeneen la beneen ngir ñeneen ñooy atte noonu ñeneen boroom xam-xam ñoo waxee noonu ba tey mu ne wa in aftara saahiyan fala xadaa alayhi képp koo xam itam da ngaa dog ci njuumte nee na fay du la ja war ba tey loolu beneen atte la Maalik dinañ ñëw wax lan la Maalik wax ci ki dog te tay ko ak ki nga xam dafa dog te juum ci ngir ñiy seetaan ñu bàyyi xel ba ñu sukkandiku ci loolu rek mu ñu nag du aay ci nit ki muy soccu ci bëccëgu weeru koor bu fekkee ni socc ba donte socc bu tooy la waaye lañ cay sib da ci tere te mooy xuppiku woyof mooy doomu aadama bañ koo jël te mooy wala tukrihu al xijaamatu mooy doomu aadama bañ jël bant bi di ko yëy di muuc ndax yëy gu mu ko yëy bant yi dugg ak muuc gi ndox mi génn mën naa sabab ci moom ak yàqu koor waaye bu ci loolu amul rek dara du ci nekk waaye képp koo xam ni itam dangaa wàcc ci bëccëg weeru koor te wàcc ma tëyoo ko sababoo ko fay du la ci war waaye koo xam ne nag wàcc ma yaa ko sabab maanaam dangaa loj sa bopp dangaa dugal sa baaraan ci biir mu génn boobaa nag kon yow fay dina la war kon fay ndax yow yaa sabab li tax wàcc mi génn ci yow mu ne wa ida xaafati la xaamilu ala ma fi batniha aftarat walam tutim aji ëmb ji nag mu ragalee li mu ëmb ci biiram loru ci bëccëg weeru koor mën naa dog te du lele bu fekkee ki nga xam nag day nàmpal te moo di waxad qiila tutimu walil mardia in xaafat ala waladiha walam tajid ma tastajiru lahu aw lam yaqbal xayraha kon an tuftira wa tutima ki nga xam daal dafay nàmpal moom te ragal ni bu wooree doomam ji du am lu mu lekk te amul lenn lu mu mën a jox doom ji mu lekk ko ci bëccëg weeru koor gi amul kenn ku ko yore itam nee na mën naa dog ci bëccëg googu moom miy nàmpal waaye nag day lele sopp nañ ci mag mi nga xam te dafa dem ba màggat magam googu moo ko ba munta woor sopp nañ ci moom muy lele loolu lañ koo sopp ci moom muy lele lele googu nag mu ngi toll ci mudd buñ ko waxee mooy yéen de sansam ni mu tànn dee mooy ñaari loxoom yii day tibb ba mu fees yonent bi nag tollawutu ñun ay cër su ko defee bu dee ci ñun ñi kon mën nga ko def ñaari yoon su ko defee parce que mën naa mat kilo wala mu jege ko ci bis yi nga wóorul nga jox ko miskin
koo xam ne aajowoo na ko. mun itam gone du woor, gone goo xam ne mësooragul du woor, lu dul nit ki dafa dem ba àgg ci at yoo xam ni mësoor na, maanaam léegi nekk na mu kàllaf, suñ borom togg na ko jëf, kooku nag war na ci moom ñu digal ko muy koor, war na ci moom ñu digal ko mu woor. muy gone gi nga xam ni maanaam matagut a woor, léegi nag dem na ba àgg ci mësoor na, léegi mu kàllaf na, kooku war na ci ay wajam ñu digal ko muy koor, ngir lan tàggat ko ci, ndax léegi li suñ borom topp ay wajam loolu la ko topp. koo xam ni itam da nga amee boru koor, balaa koor gee ñëw war na ci yow nga fay ko. bu fekkee ne fayuloo ko nag ba koor gi tàbbisiwaat, kon bis yooya mooy da ngay lele, waaye itam da nga ko fay ginnaaw bu koor ga jàllee, ndax kenn mënut a nekk ci biir weeru koor war a woor weer wi teew naan da ngay fay woor wa ca ginnaawam. ñu baree bari nag amee nañ ay bëri koor yu baree bari, waaye weer bu xasee dugg dañ koy nax sa dootuñ jox la ci jëm. te nag loolu saa yoo ko defee ci tayef rek am na ay daan yu la ciy fekk, loolu dinañ ci dellu si incha allah ba mu gën a leer. moo tax alquran nit ñu wa ida balaqa al atfalu minkum al xuluma falyastasinu, digal leen seeni gone bu fekkee dem nañ ba nekk ay mukallaf, maanaam ñuy woor di julli di def lépp loo xam ne lislaam sart na ko ci ñoom. moo xam ba tey ni wa man asbaxa junuban wa lam yatatahharu aw imratun xaaidun tahurat xabla al fajri fa lam yaxtasila illa ba'da al fajri ajzahuma sawmu dalika al yawm. nee na daal képp koo xëy tamit amee janaba, maanaam janaba mooy koo xam ne nga ànd ak soxna ba xëy te sënguwoo, wala jigéen ji nga xam ne dafa amoon mbërëgam set ci guddi gi te sënguwut, ginnaaw fajar mooy ba fajar weesu ba ñu xëy te ñu nekk ci bëccëgu weeru koor, loola di mën nañoo woor, du yàq seen koor, waaye nañu dem rek ñu sangu. mooy ki amee janaba te sëngut ba xëy jot, loolu yàqut kooram. mooy ki amee mbërëg set ci guddi gi ba xëy jot, loolu yàqut kooram, waaye nag nañu dem sangu ji kon seen koor. mu ne nag kenn du woor bisub ayit te mooy bisub korite, naka noonu itam bisub tabaski ak ñaari bis yi ca topp, bis tabaski ak ñaari bis yi ca topp kenn du ko woor, lu dul ni ki nga xam dafa nekk ci aju tamattu nga xam ne amul lu mu joxe am hadiyu, kooku la ñuy may mu woor ko. kon nag mbokk yi mu nekk am solo, nekk lu mat a bàyyi xel. ba léegi itam képp koo xam da ngaa dog nee na ci bëccëg weeru koor, loolu atte mari doog a ñëw ci kee daf laa njëkk a wax ne la ko dog ci bëccëg weeru koor ngir njuumte fay waru la ci, waaye mari li mu ñu wax moom mooy wa man aftara fi nahaari ramadana nasiyan fa alayhi al qadaau faqat. képp koo xam da ngaa dog ci bëccëg weeru koor ngir fàtte gi nag mooy njuumte gi, nee na fay rek moo ko ci war, kafaar du ko ci war. ku dog ngir fàtte nga xam da ngaa juum, nee na fay moo la ci war. naka noonu itam ki nga xam dafa dog ngir lor, maanaam dafa amee ngant wala mu tawat wala mu nekk ci ab tukki boo xam ni wàññi julli war na ca, kooku bu dogee itam mën naa bu dogee fay rek moo ko ci war. donte tukki bi mu tukki ba rek mooy ngantam, waaye amul beneen lor ci yaramam, mooy an yaftara wa in lam tanalhu daruratan wa alayhi alqadaau, kon fay moo koy war. waaye nag imaam Maalik moom nee na ki nga xam dafa tukki, maanaam te amul benn ngant ci yaramam, lu dul tukki bi rek moo nar a tax mu dog, nee na wa sawmu ahabbu ilayna, kooku daal woor lañ gën a bëgg ci moom, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. kon mbokk yi loolu nekk lu ma ta bàyyi xel lu am solo itam. mu ne képp ko xam da nga tukki nag lu gën a néew, maanaam arbaati burut dañuy wax ne mooy benn bu nekk ñaar fukki kilomètre lay tegtale kilomètre. bu fekkee da nga tukki lu ko gën a néew, maanaam juróom benn fukki kilomètre bàgg ci 70 yi nga xam ci lañ wax ci lañ war a wàññi, te nga njortu ni kon yow dog gi dagan na ci yow ngir nga dog, nee na boo dogee nee na kafaara du la ci war,
waaye nag fay moom dina la war ci bis boobu. ba léegi képp ku dog ngir lan njumte wa kullu man aftara mutaawwilan fala kafarata alayhi képp ku dog ngir njumte wala ñu forcé la loolu kafaara du la ci war. kafaara nag wa innamal kafaaratu ala man aftara mutaammidan bi akdin aw surbin aw jimaa'in waaw képp koo xam ne daal ki kafaare war daal mooy ki nga xam ne dafa dog te tey ko moo xam ci lekk wala ci naan wala mu booloo ak jigéen kafaar war na ko. dinañ dikk ci kafaar nag lañ koy defee. wal kafaaratu fi dalika it'aamu sittina miskinan muddan li kulli miskinin bi muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam. kafaara nag ni ñu koy defee mooy da ngay leel juróom benn fukki miskin kenn ku nekk nga jox ko mudd. wax naa léegi mudd mooy lan comme ni ko yéen sallallahu alayhi wa sallam daan defee. kii kafaar nag ñeent am na xeeti kafaar yoo xam ne benn bu ci nekk mën na koo def. du caaginu leel miskin rek moom mooy solution bi. mooy walahu an yukaffira bi arqi raqabatin maanaam goreel ab jaam mu'minatin boo xam ne dafa gëm aw siyaami sahrayni mutataabi'ayni wala mu woor ñaari weer yoo xam day toftaloo waaw wa ilaa mu leer juróom benn fukki miskin yi ñu waxoon léegi kon ñetti façon yi ñu am. kon lu mat a bàyyi xel la mu ni képp koo xam ni itam dangaa nekk ci maanaam fajar gi wala léeru la waxam guddi gi jeex na wala jeexagut maanaam dafa lëndëm loolu du sikk sàkk maanaam dafa lëndëm wa man ughmiya alayhi laylan fa afaaqa ba'da al-fajri fa alayhi xadaa'u sawmi kooku fay war na ko. mooy ki nga xam ne dafa nekk ci biir néegam affaire bi lëndëm mu jàpp ni léegi lii xëdd weesagut ba mu lekk ginnaaw ba mu leer ko ni bi muy xëdd ka xëdd weesoo nga xam lëndëm ngaa ko nax kon loolu du tayef kon nee na fa alayhi xadaa'u sawmi fay koor googu war na ko waaye kafaara fekk ko ci. kon nag mu dikkaat ba léegi daal ni jaadu na yell na ci doomu aadama bu nekk mu wattu ay cëram ci biir weeru koor gi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala daf koo màggal. wa yanbaqi lis-saa'imi an yaxfida lisaanahu wa jawaarihahu yu'zam min shahri ramadan maa azama allahu subhaanahu waaw wala yaqrabu as-saa'imu an-nisaa bi wadhin wala mubaasaratin wala xublatin li laddatin fi nahaari ramadan. war na ci jaam bi mu kàllaf bi mu wattu ay cëram làmmiñam ak mboolem cër yépp ci bëccëgu weeru koor gi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala daf koo màggal. bu mu ci jege jigéen rawatina muy laalante ak moom maanaam muy sëy ak moom wala mu baasaratin du caaginu sax muy jonjonte ak moom raayante gi ci aju wala xublatin nee na it bu mu ci nekk di fóonante ak moom lan ngir bànneex ci bëccëgu weeru koor. loolu tere nañ ko nit ki ngir lan màggalee ko bëccëgu weeru koor ndax yooyu mën na ko yóbbu ci yàqu kooram. wala yaxramu dalika alayhi fi laylatin nee na nag du araam nag bu fekkee ni ci guddi gi la moom guddi gi moom ci guddi gi weeru koor loolu neex mën ko ci def sa soxna waaye bëccëg gi daal boo ko mënee sori moo gën insha allahu rabbi. mu ñu nag ba tey du aay nit ki xëye amee janaba leeral naa ko ci ginnaaw te sanguwutoon ci bëccëg gi mu sang kon na kooram. mu ne képp koo xam ne nag dangaa génne masyu ci bëccëgu weeru koor am ndox la muy génne ci góor bu fekkee da nga koo génne wa man tadda fi nahaar ramadan bi mubaasaratin aw xublatin fa amza li dalika fa alayhi qadaaw. képp koo xam ne génne nga masyu wala wadiyu ci bëccëgu weeru koor te la sabab génn gi mu génn ci yow mooy da nga doon jonjoo ak soxna da nga doon raayante ak moom wala ngay fonante ak moom jàngale bi moo ko laaj nga génne ko nee na bu boobaa fay dara la ci war. waaye nag bu fekkee ni wa in ta'ammada dhalika hatta am naa fa alayhi qada wal kafaaratu bu fekkee da nga féttéeru nag nekkete rek bañ a bàyyi
ba sa mën yu génn ci nga xam da ngaa féeteerlu topp ko rek bañ a bax ba sa mën yu génn ci nee na doo yem ca fay rek waaye da ngay kafaara fa alayhi al qada wal kafaaratu waaw doo yem ci fay rek waaye da ngay kafaara boole ci. mu waxaat daani wa man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taxaddama min dambihi képp koo xam daal taxawee nga weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba suñ borom dina la jéggal mboolem sa bàkkaar yi jiitu woon. ñu bàyyi ci xel bu ñu waxee bàkkaar jiitu woon nag mooy li nga séqoon ak moom, waaye li nga séq ak doomu aadama moom bokku ci loolu doomu aadama bi rek moo la ko mën a baal. mu waxaat daal ni ki nga xam ne dafa amoon yéene maanaam taxawee weeru koor ba mu jeex tàkk te suñ borom mayu ko loolu mu ne marju fadlahu mën naa yaakaar nga ñël suñ borom wa takk fiiru zunubu bi ak kafaara gi nga xam ne weeru koor da koy kafaara bàkkaar nit ki mooy ko amoon yéene ji suñ borom dogal na mënewu koo taxaw ba mu jeex tàkk am na la ko gàllankoor. kon tamit loolu mbokk yi nekk lu mat a bàyyi xel. wax nañ ba tey tamit ci biir weeru koor gi maanaam ci julli yi ñuy julli naafile yi di ko taxaw jàkke yi lu baax la lu am solo la ñu koy def ndax neen ñi fi jiitu woon daan nañ ko def waaye it ku mu soow tamit nee na ku mu neex it man nga ko taxawee sa biir kër yàgg sa njaboot ngir ñu bañ a taxawaalu ji ndax kat am na ñoo xam yu bari yu ñuy def ci naafile yi dañuy profité di ko ci def tàggoo naafile ji jàdd dem faneen ñu ngi ci dëkk bi ba fees fi daal am na ñoo xam xamuñ weeru koor ak weneen weer wudu weeru koor ci bis yi nga xam ne ci la nit ñi profité ngir jaamu suñu borom ci bis yooyu la ñuy amee occasion ngir lan def ak mooy yàlla. kon ku ko mën a taxawee sa biir kër yi yaag sa njaboot ngir sàmm sa njaboot loolu tamit nee na waxu ahsanu waaw lu rafet la ñu bàyyi ci xel baax a baax. waaye nag mu ni mag ñi moom daan nañ ko wa kaana salafu yaqumuuna fihi fil masajidi bi 20 rakka daan nañ taxawe ci jàkke yi lu mat fukki rakka ak ñett am na ñoo xam daan nañ ko danañ dem ba ñaar fukki rakka ak ñetti ak ñaar fukki nag léeg-léeg safa wetar ci lay bokk. waaye daal mu mujj wax ni loolu nag boo ci duggee moom wa kullu dhalika waasi'un mbirum naafila moom lu yaatu amul fu mu yem kenn ko na nga ko sant na nga koy defee. mu ne nag Sayyidina Aïsatu wax na radiyallahu anha mu ne ma zaada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadana wala fi xayrihi waaw ala istayna asratan rakaatan baada alwitri rakaa baada alwitri mu ne Sayyidina Aïsa wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul dolli maanaam ci fukki rakaa ak ñaar yi nga xam mi ngi koy naafila ci weeru koor ak lu dul weeru koor ma zaada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadana wala fi xayrihi ak leneen lu dul weeru koor moom loolu lay julli bis bu nekk muy fukki rakka ak ñaar fukki rakka yi ñaareel mooy safa ak safa bala ñetteel mooy witar safa ak witar nag ñu ngi koy julli ci julli ñaar rakka sëlmal jullool benn rakka sëlmal rakka bu njëkk ba nga war caa jàng fatiha ak sabbi asma rakka ñaareel ba nga war caa jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun toog taayi sëlmal rakka bu mujj ba nga jàng ci fatiha ak qul huwallaahu ahad ba mu jeex te mooy suratul ixlaas jàng ci suratul falaq te mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq jàng ci suratul naas te mooy qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti saar yooyu nga jàng ci rakka bu mujj te mooy witar ginnaaw ba nga toog taayi sëlmal su ko defee mu daal di jeex. nee na musul denc loolu mus ci yokk dara nag ci weeru koor ak lu dul weeru koor kon nag mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ci li nga xam ne mooy li di bi war a yóbbuloo ci weeru koor gi mooy ni ma leen ko waxee ci tàmbali bi rek ku ci am looy laajte boo amul suñu numéro boo ko bindee ci commentaire yi buñ ci duggee dinañ ko gën a leeral bu fekkee dañ ci am benn ñun buñ ci juumit boo amee suñu numéro nga wax ñu ko boo amul suñu numéro nga bind ko ci commentaire incha allah rabbi ndax jubluwaay bi moom du lenn lu dul rek bëgg a jariñu te jariñ waaw kon nag mi ngi noonu ñu ngi tubb baax tey jégal ci kàddu yi lu jub ñu sant ak suñu borom lu ci dëng ñu xam ne ki noo wax ma tut di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.